أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. mbokk jullit yi soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, groupe wala fari Serigne Abbas ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara bu baax a baax di am mbégte ak kontaante ci dellu siwaat ak yéen ci firim xasida ji ñuy tudde nihayatul amani fi madhi nabiyil ummiyil adnaani, te sunu sëriñ mawlaaya alxaaji Abbas radiallahu anhu liggéey ko ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye nag ci ndoorteel li mu ci xamle nag yoon wi jëm ci yàlla, ni nit ki eggee tarbiya boppam wala sëriñ tarbiya ko ba mu yegg ci borom bi subhanahu wa taala. di fàttali itam kóllëre gi nga xam ne nit fasante woon na ko ak péeyu yàlla ba, te mooy jublu ko moom kese, amul beneen soxla ci leneen. booba sax ba ñuy fasante kóllëre googu leneen amul, waaw boobu yàlla rekk fa nekk ak jàmm. yoon woowu nit di jaar nag ba yegg ci boroomam ba am lam doon mébét, yoon boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ñu xam ko, te ci yonent bi sax lañuy jaare ci doxalinam ba egg. waaw kon moom mooy xéewal gi nga xam ne ci moom lañu amee xéewal yi ñuy waxtaane nii. ci noonu la junj bi di taxawee. mu xamaloon ne nag li fi am dëgg-dëgg mooy Layla bi nga xam ne moom rek nga war a sopp. fa mu nekk sori na lool, li dox sa digganteeg yow moom àll bu sori la bu bari ay kàmb, ku sàggan ne cëndam. waaye du tee danga ko xotti ak jafe-jafe yi nga ci mën a jànkoteel yépp daf la koy jaral, ndax yow Layla rek moo nekk ci sab xol. Layla boobu nag moo taxaw taxawaayu alxadratul ilahiya, nga xam ne mébét boobu rek nga am, sa yéppi mébét sa léppi mébét benn la rek, mooy yegg ci yàlla. loolu nag mu ne woon dund gu xam ne amul Layla nag, dund goo xam ne amul Layla na jeex. waaw dafa war a jeex, amul benn sens dund gu amul Layla. kon yàlla nañu yàlla wonale ak boog jokkale ñoog Layla comme li Ahmed Wade doon ñaan, loolu moo mat a ñaan. yàlla nañu yàlla jokkale ak Layla, yàlla def sunu mbébét yépp muy egg ci Layla rek, muy jokkook moom, cofeel gi ñu am ci moom ñu dem ba yegg ci moom. waaw ndax Layla moom mooy xadara yàlla ba, te foofu sell te kese ak xol bu fees dell ak yàlla kese moo fa yegg. waxoon nañ ne nag bu ñu xëyee tey ci la war a jàkkaarloog nit ki nga xam ne dafa sàggan te wëriwul Layla, jéemu koo toppi, jéemu koo jublu, jéemu la jublu xadra ba, jéemu la yitte woo wàllu yàlla. moom lay waxal nag, moom la waykat bi di waxal ak di ko soññ ci wàllu yàlla. ne ko nag yaa tura maghmuura lubbin biddanaaya duuni sabbi muulaan maaluula qalbi mil'uhu xubbul xutaami. mu ne ko tey yaa tura, yow ngóor si, ci wolof dañ nan ngóor si, yaa tura wala yow waa ji, waa ji yow mi nga xam ne maghmuura lubbin, maanaam lubb mooy am xel, te lubb ci arab sax mooy maanaam lépp lu am la ca gën a sell, la ca gën a pur. te nit nag xelam mi moo gën a pur ci moom, ndax ci xelam mi lay jaare ba yegg ci boroomam. xel moomu nag yow ngay xoole ba ñu muur ko, te li ko muur yépp mooy ay caaxaan ak leneen lu dul yàlla rek. fexe ba xel mi mënatoo ci utiliser ba mën a jëm ci sa borom, ba mën a wëri Layla moomu. waaw maghmuura lubbi ku ñu muurum xelam la yow mii. lubbin boo xam ne maanaam sam xel mi yépp sob bi dafa am cofeel lool ak
yittewoo biddanaaya adduuni maanaam ci mbir yi nga xam ne dafa suufe lool mooy mbiri àdduna maanaam sa yitte yépp mbiri àdduna la loo am loo lekk loo naan foo dëkk looy sol yooyu rek nga yittewoo te yooyu dafa suufe par rapport ak li tax ñu indi la ci àdduna waaw par rapport ak li tax ñu indi la ci àdduna addanaaya mooy mbir yu suuf lépp lu suufe rek dani lay tudd dani ci lañ tuddee ad dunya sax dunya mooy loo xam ne dafa féete suuf waaw dafa am cofeel moom xol boobu sabbin gi dafa jokk ci lubbin sabbin bi danaaya duni maanaam dafa jokk rek ci sa xol bi yépp dafa fees dell ak jokk ci lan ci lenn muy mbir yu suufe yi rek poñaxtitu àdduna muula an nekk ku ñu yeewale ku ñu fasale xol bi dafa loolu ci xeeti mbëggeel la bokk mel ne sa xol bi dafa fasaloo ak jëmm jooje maanaam kii nag xolam dafa fasaloo ak àdduna ak mbir yu suufe yi maaluula qalbi muy ku feebarub xol yow mii may waxal te mooy ki jubluwul xadara ba rek waa nekk ci caaxaan sa xol bi dafa feebar wala boog nga ne maaluula qalbi mi ngi jóge ci ulla mi ngi jóge ci nandal ñaari yoon maanaam buñ la joxee nga naan ñu joxaat la beneen pot nga naanaat ko loolu la ñuy wax songali moo naan ci leeri ahmad ibni baddi ba man di dem songali ko min sayyidi al arabi saih maanaam dafa naane fii jóge fi dem naane feneen loolu la ñuy wax allun baada all xolam bi nag dañ koo sol maanaam di ko joxaat ba mu fees dell léegi nag ñu xool lan la feese xol bi xol boobu lan la feese la fees xol bi ba mu fees dell lenn rek la mooy xubbul xutaami bëgg àdduna ci la xol bi feese maam yow nga xoolee ba sa xol bi fees dell te lenn rek la feese mooy bëgg àdduna xutaam àdduna ñu ngi koy tuddee xutaam li tax ñu tuddee ko xutaam mooy ay dammit la waaw ay xutaam ci arab mooy ay dammiti mbir waaw ay dammi maanaam àdduna kon du lu tekki dara ay dammitu ay affaire la yoo xam ne yu tasaaroo fee rek yoo xam amul benn njariñ yow nga nekk ca mu ne jaamian shattal awaani fees googu xol bi fees sa àdduna bi moo tax yow nga xëy rek jaamian di dajale sa yitte yépp mooy dajale shattal awaani façon ngi ndab yu nuroo maanaam yu wuute maanaam di dajale ay àdduna rek ay ndab yu wuute moo xam ndabi lekk la wala ay bool la wala ay xéewal la maanaam yooyu rek ngay dajale yow yëfi àdduna rek ndab yu wuute wurus xaalis or jamaa yooyu yëpp ay mbir yu wuute la yooyu la ci jublu maanaam da ngay xëy di dajale rek xaalis euro CFA dollar dirham diinaar kese mooy sa àdduna waaw li la ñor yépp mooy dajale ay mbir yu bari rek ba nga bari leen lool dal jawaab yi ba mel ne mbalka buñ mbalkam ndox lañ fay def mooy dañ fay dajale rek dañ fay dajale ay ndox jifaan ay ndab yu rëy itam dañ fay dajale rek ay mbir yow ngay dajaley ndab di dajaley mbalka di dajaley bool loolu kese mooy sa yitte noo amee ndab yu bari noo amee bool yu bari amee mbalka yu bari amee ay kër yu bari amee ay compte yu bari loolu kese mooy sa yitte wa amaanin di wër rek lu jëm ci wàllu sécurité min xisaanin di wër ay jongamo yu rafet lool xurradin ay jànq ñoo xam ne kenn mayeegu leen loolu kese mooy sa yitte jigéen la kon fii jigéen feeñ na fi xaalis feeñ na fi ay matériel feeñ na fi ak yu mel noonu yooyu yëpp nag boo ko boolee mooy xotaam rek
mooy dammit yooyu mu doon wax te tuddee ko àdduna yii nag mu wax moom mooy agradi raami mooy njumum aji jamkat bi waa jii di sànni li mu visé mooy yii rek yii mooy ay agradam yii mooy njum yi nga xam ne fettam yépp ci yii la jëm yamul ci loolu waaye wa sururin am mbégte lool min qusuurin ci ay tabax yu bari lool ay pale rek pale yooyu nag li ko tabax xam nga lan la shaadaha tabax na ko fartu qusuurin maanaam jéggi dayo ci gàttañlu ci wàllu yàlla maanaam dafa gàttañlu dafa maanaam ñàkk a yittewoo wàllu yàlla ñàkk a yittewoo bu ëpp lool loolu moo tabax kër yooyu muy wax loolu moo tabax palem yu bari yooyu li ko tabax mooy jéggi dayo gàttañlu ci wàllu yàlla moo ko tabax yemul ci foofu waaye naasiyan xel dal lool ba mu fàtte sukk naa xubuur yi dëkk gi muy dëkke gi mu nar a dëkke bàmmeel waaw nga xam ne fii bis bu nekk mën na fee jóge dem dëkki bàmmeel la mu nar a nekkee ci bàmmeel loolu waxu ci dara moom mi ngi dajale li ne fii rek aminan am kóolute lool ci lan waxuma la bàmmeel de waaye même ëllëg moom daf caa am sécurité maanaam moom xelam da caa dal aminan xelam dal lool hëwlal ximaam yi tiitug dee ak tiitug bis penc yoonam nekku ci yatamatta moom yemul ci di dajale waaye dafa dem sax ba loola nekk ci xol bi maanaam foo ko fekk yatamatta buy dox di bonde yatahaada di tiitaru ci doxinam maanaam yatamatta ak yatahaada ñooyam maanaa ñooyam maanaam moo di ne lépp ci dox di bonde la ak di wone ak tiitar ak yu mel noonu bayna ahlin ci digg aw nitam digg këram foo ko fekk rek ma ngay bondeek di kii ak nit ñi di ko jàppoo ak yu mel noonu loolu danañ ko wax ci tahaadal maridu mooy mu jàppandu ci ñaari nit di dox aji feebar ji moom nag buy dox sax dañ koy jàpp am ñu koy dimbali ñii di ko téel lii ñii di ko kii nii mu nekk buur di tiitaru yow moomu la wax ji ci yow la jëm yow la ñuy waxal mu ne yetamaada muy wéy di continuer ci lan lay continuer day continuer ci caaxaan yii mu nekk ak sàggan gii mu nekk ak won gannaaw gi mu won xadara ba ñàkk yitte gi mu ñàkk jox yitte Layla loolu ci lay continuer di dox rek la waral loola di continuer nag mooy ixtiraarat yi muy def yépp mi ngi koy def ixtiraarat ngir woru maanaam àdduna da ko wor jay ko waatiyaada ak tàmb gu mu tàmb yi mu nekkee xaaidan di xuus baxaral asaabi géeji bàkkaar di xuus ay géeji bàkkaar di dem moom ci càggat rek lay dox yow moom nga xam ne qawluhul qiilu qawluhu ay waxam foo ko fekk alqiilu mooy ay waxi caaxaan rek qiilu ci cosaan mooy qawlu rek ñaari baat yépp ñoo yem waaye fii li muy wax mooy qawluhu waxam ji foo ko fekk alqiilu wal qaalu mooy waxi daxa sa xaddag rek waaw wax ju amul bopp amul génn di léeb ak di xaaqataay ak di reetaan ak amul benn soxla ci dara mbégte rek lay dox fa daaraa di wëndeelu fii di yaarin ci réew yi fii di yaarin ci réew yi wala ci ëtt yi ci kër yi misla daaraa mel ne buur bu ñuy wax daaraa dafa am buur bu yàgg ca jamono yàgg ya bu tuddoon daaraa am na ñuy ci latin yi ñoom Darius la ñuy wax buur la woon boo xam ne nguuram dafa yaatu lool yemul ci yilif nit ñi sax waaye dafa yilif ay buur moom dafa yilif ay buur
am yaatuwaay ci nguuram yaatu lool bari pale lool bari doole lool ñu koy wax daara am ñuy wax daara al awwal ndax ñaari daara yu bari ñoo am boo demee ci daaliya borom daaliya al imaamu daaliyatul imaamul yuusi dafay wax ne wadaxat ila daara al azimi lixaazaha waaw wadaxat mu jëmale wala mu jëm wala mu geestu lixaazaha ay xefam ay bëtam moom dee jëme ko ci kan mu ne ilaa daara ci buur bu mag boobu al azimi ba ji aji mag ca la ba ko dee jëmalee ay xefam rek ba dee geestoo rek aju ko rek foofu la jaare ak nguuram gën a muy rëy yépp faxtalla daaral an xafiiril muyidi mu daati nag wàcc ci bàmmeel te mooy wàcc ci këru njuuma gi nga xam ne daanaka dafa bari doole lool te mooy dee te këram googu di bàmmeel fa la ko wàccee ak nguuram ga la muy rëy rëy lépp nag foofu la mujjee mu ne kii nag mi ngi féttéerlu ak a nekk ci càggan gu bari di wëndeelu am lu nekk man lu nekk ba mel ne buur booba nga xam ne moom la ñuy wax daara waaw moo tax waykat ba sax daana wax ne daana way di wax ne fa kayfa turja najaatu min sharakin lam yanju minhu kisra wala daara maanaam naka la nit ñi muccee ci dee te dee mooy fiir gi nga xam ne kisra mucc ci daara mucc ci daara mii lay junj mu ne mi ngi wëndeelu fii diyaarin ci ëtt yeeg ci réew yi misla daara ba mel ne buur boobu ñuy wax daara mu doon moom kii may waxal nag malikan buur boo xam ne naa la am na xusaara kulli hammin maanaam bépp yitte fa yitte yam lépp loo xam ne soxla na ko rek am na ko bintizaami ci ak nosewu organisation bu rëy mu am ko maanaam am na lépp dara manqué wu ko lii lépp nag li ko waral mooy xel ma ñu muur rek xel ma ñu muur ba xamul luy dëgg mënu ko ràññee si Abbas waxoon na ne bu xel ma teeru moo ëpp ay ngànnaay yu xeexat naa si waaye lii problème bi mooy bu doyee dee cërub ku sàgganloo ja xam ku farlu for ko ne tëriix du yëg du xam ndawal bakkan lay bànneex bu xel amul fayda ja mooy xëy ne ko ciix rendi mu sedd loolu mooy li am ci waaj yi te moo am ci ñin ñëpp it nag maanaam wax ji nekkul wax joo xam ne daf koo jëmale ci benn buur wala benn ndàngam ku nekk da nga cee am wàll ci kiy wax ak ñiy déglu ñëpp ku nekk am na tuuti moo xam lu bari wala lu tuuti ci càggante ci sa wàllu yàlla am na ci mën naa am sama maas gi ñoom dañ ciy bari le lool am ñoo xam ne dañ ciy néewle waaye nit moom amul kenn ku ko ci ñàkk léegi nag kon ku nekk day jàpp ne wax ji yow yaa ko moom yow lay waxal kaburat nafsun ladayhi kaburat rëy na nafsun ladayhi maanaam bakkanam nag am nag rëy rëylu gu ko dal bakkan boobu nga xam ne moo nekk bayna itfay jaanibayhi ci diggante ñaari wàllam yi maanaam mooy ci biiram rek ndax nit moom ñaari wàll nga koy xaaj boo mu nekk ci digg bi nag bakkan bi nekk ci biiram bakkan bi mooy li nga xam ne bakkan ci doomu aadama mooy li nga xam ne moo lay yóbbu ci mbir yi di la neex ak di la soof loolu lépp ci wàllu bakkan la mu ne nag bakkanam boobu nag am nag rëy gu ko daan waaw itf nag loolu sax rëy lu sax moo tax mu indi itf ndax mooy li yàlla di wax ne saaniya itfihi am nit ki ma ngay lemu loosam loolu lépp ci rëylu la mu ne bakkan ba dafa rëy gi nag mooy li ko ñëpp soxlaal te soxlawul kenn lim am lépp wala boog lim soxla lépp di ko am lépp di nosewu am ab organisation bu rëy ci ay mbiram yépp ba nga xam ne xaajatu naasi aajo yi nit ñëpp ilayhi ci moom la jëm maanaam ñëpp moom la ñuy wër moom lañ soxla
moom day rëy lu ci saa si ndax moom soxlawul kenn yittey nit ñëpp jëm ci moom aaxidan moom muy jàpp nag kulla zimaami jépp nos maanaam lu nekk rek mu dajale ko nit ñi ci moom lañ nekk xaalis ba ci moom la dajaloo oto ya avion maanaam lépp moom moo ko dajale rek léppi àdduna waaye moom xalaatul ne ëllëg dee dana ñëw xalaatul ne xadara yàlla ba nga xam ne moom la waroon a jublu ci àdduna bii la ko mën a def yooyu yëpp xalaatu ci dara xalaatul ne moom dafa war a am yàlla balaa muy faatu xalaatul ne bu deewee te yóbbaale lii yëpp du ko yóbbaale fi la koy bàyyi yooyu yëpp xalaatu ko waaye moom mutma innal baali ba tey ma nga cay yaaga mooy nasab ba tey yaa mutma innal baali wala nga ne xaal la maanaam daf ne yooyu muy def yëpp mi ngi koy def nag mutma innal baali nekk koo xam ne dafa dalum xel lool xatta dem ba nga xam ne laa yuraa kenn du ko gis benn yoon yasmau muy dégg xaadisan li defari xew-xewu jamono diw dee na accident am na fee buur sàngam faatu na xare sàngam la diw faatoo yooyu nga xam ne moom la journal yi di wax ak moom la ñuy xabaari jamono ji yu bees yi ci ay musiba di am yooyu du ko mës a dégg battan ba faw du ko mës a dégg ba tax batta mu dagg was la jamin jokkale gi muy jokkale am ndajale mi mu nekke du ko mës a bàyyi maanaam foo ko fekk mi ngi dajale àdduna di jokkale mbir yooyu muy dajale mu leen di jokkale lu mu am yokku ca xew-xew yi muy dégg nag ak maanaam xew-xewi jamono yi am ci ay musiba wala ay mbugal yu yàlla di mbugal ñeneen wala yàlla ni muy wonee boppam yooyu yëpp du tax moom mu dagg jokkale googu muy jokkale am yi ak ndajale yi du tax mu dagg ko bin xiraa mi ci dog buum gi te dem wuti yàlla maanaam dog buum gi mu jokkale ak àdduna dem wuti yàlla loolu du ko def waaw du dégg dara ba dara daat koy metti wala dara kii ko waaw moom dara du ko dégg ba loola jox ko benn annonce wala loola jox ko benn fàttali wala loola yóbbu xelam ci dara bu nit ñi doon faatoog ñu naan mbooloom sàngam junni nit ñoo faatu ci dàngam ak wala buur sàngam yàlla fooli na ko yooyu yëpp du tax mu yëngatu moom waaye du tax tamit mu dog buum gi mu jokkale ak àdduna ba tax mu bàyyi ko dem songi alaaxira wala mu yittewoo wàllu yàlla noonu la continuer rek di dox di continuer rek ne tëri xel mi daati dal lool ci lim nekkee di continuer rek bay na maa ca diggante bopp taaba simaaru bishrihi meññentum mbégam ñor maanaam bég naa béga bég ba meññentalum mbégam ñor meññent moomu nga xam ne wala mbég moomu nga xam ne mbég mu baree bari la ba ñor xomm bu doon ab ñam la yamul ci loolu waaye tu daaru ñuy wëndeel ak di servir kë su waslin maanaam ay kaasi jokkaloo fii li muy leeral fii rek mooy dem ba ay mbiram yépp mat amul dara lu koy naqari amul dara lu koy metti amul soxla ci dara loo xam ne dafa tëw a faju léppam daati jaar yoon léppam jaar yoon ñépp di ko diimit wayu shaaru di ko jëmale di ko joxoñ naxwahu jëm ca moom mu nekk nag badrat tamaami maanaam weer wu toll ci fukki fan ak juróom ñépp moom la ñuy xool foofa nag ba mu fa tollee jaahu ci la ko dikkee nag sawtun munaddad maanaam baat buy riir baat bu dëgër baat bu foor min janaabil xaqi bu jóge ca boor yàlla ca màggaayug yàlla ga la baat ba jóge ashhad mu seede
mu seedeloo ko ne annahu qaala wa saddat maanaam fi'lu yooyu yëpp wala boog maanaam yooyu yëpp dafa jëm ci wax ji daf koo seedeloo wax ji dafa nekk wax ju dëgër ju mat sëkk ne ko nag kullu waslin bépp jokkaloo linsiraami dagg gi day jot maanaam lépp loo xam ne day jokkaloo daa am daa bis dana ñëw mu ne tippit dagg ci digg ba te loolu baat boobu di ñëw di wax ak moom moo koy wax ne nag li nga jokkaloo woon te mooy ay àdduna yi kese loolu tey la war a dagg tey la war a dagg mooy lan tey ngay faatu xoolal nit ki lam nekk woon ca àdduna ba bañ tàmbalee wax ba léegi nii lan la fi def loo xam ne ci wàllu yàllaam la lan la fi jublu ci wàllu yàllaam dara tey nag annonce bi ñëw nag ñu envoyé ko message bi wala mu dégg écho bi nga xam ne moo koy wax ne ko kulla waslin bépp jokkaloo lin siraam yi dafay jëm ci dagg te dagg googa jot na tey dagg gi jot na tey nag amatul damay delloog damay demaat nii ak law laa ak xartani yooyu yëpp amu ci tey lay dagg li nga doon def yëpp noonu lay jaare sànko kon kii moom moo perte léegi nag dana ko yedd ci kanam ak bu jógee di dem bàmmeel ak buñ ko suulee ak yemi bàyyi gannaaw ak yu mel noonu yooyu yëpp suba lañ koy leeral insha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة موقي صبي ينتبي صلى الله عليه وسلم groupe wala fali Serigne Abbas maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di am mbégte ak kontaante ci dellu siwaat ak yéen ci firi qasida ji ñuy duppee nihayatul amaani fi madxi nabiyil ummiyil adnaani te sunu sëriñ mawlaana alxaaji Abbas radiyallahu anhu liggéey ko ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag dooree ko ci xamle yàlla ak xamle pey yàlla ba ak naka lay tarbiya nit ba mu àgg ci boroomam subhaanahu wa ta'ala ak yan mbir moo koy gàllankoor démb nag ñi ngi nekkoon ci muy wax ak ki nga xam ne dafa nekk ki ñàkk yittewoo xadra yàlla ba te yi tax loolu am yépp mooy mbiri àdduna rek la te àdduna mooy li suufe te moom dafa war a yéeg jëm ca kaw kooka nag la doon xamle mbiram ak mbir ya ko dar ci wàllu àdduna ci tabax ci jongama ci xaalis bu bari ci nguur gu bari ak doole ba tax mu fàtte kóllëre ga nga xam ne moo ko lënkale woon ak kooko ñuy wax xazaami wala ka ñuy wax layla te mu waroon a xotti àll bi yépp nag ngir dabi ko wala ngir jokku ji ko wala jokkaloo ak moom te mooy péeyu yàlla ba ci sellal xolam ak jublu yàlla kese waaye loolu defu ko mu nekk ci caaxaan nag xel ma dal lool noonu la ko doon waxee ba mu agsi nag ci jamono ji nga xam ne ci la haatif bi war a wax ak moom wax ko ne ko kullu waslin lin siraami maanaam bépp jokkoo bis dana ñëw mu dagg tippit te loolu tey mooy waxtu wi mu war a dagg maanaam tey nga war a faatu yow ak li nga nekke woon lépp ci yu neex ak ay àdduna yu bari yépp nag tey la war a dagg loolu nag sawtun munaddat baat bu foor moo ko wax loolu bu jógee ci yàlla léegi nag comme defoo ko woon wala boog jubluwoo woon xadara yàlla ba dee ñëw
xadara yàlla moom li muy rëy rëy nit ki ci fii rek la ko mën a liggéeyee ci àdduna bi moo tax mu ne ko nag ayuha saahil mugaffal farraxiilul yawma aqbal waddi'il ahla wa qallil aaxiran xarfal kalaami mu ne ko ayuha saahi yow mi nga xam ne yaay aji fàtte gi saahi mi ngi jóge ci saha yasuhu sahwan ci la ñuy tuddee sujudu sahwi ci julli maanaam julli ku jamaj ku fàtte kon saahi mooy aji fàtte gi waaye nag du loolu mooy borom way wilim ci jublu mooy yow mi fàtte déedéet ndax fàtte des na ko baale li yonente bi waxoon ne ufiya an ummati alxata'u wan nisyaanu wa mastukrihu alayhi maanaam fàtte dafay dugg ci yi nga xam ne yàlla da koy jéggal xeet wi waaye nag kii fàtte kese dalu ko ak càggante lees koy tuddee moo tax arab dafay wax sax ne saahin laahin maanaam diw daal ku fàtte la am fokat la li mu jublu ci saahi mooy ki nga xam ne dafa li ko war a yitteel li ko war a ñor da ko ñorut mu nekk ci leneen nekk ci leneen mel ne dafa fàtte lii nga xam ne moom moo ko waroon nekk ci mpo al mughaffal mooy ki nga xam ne dañoo wëlbati xel mi mu jëm ci leneen maanaam lam waroon a jëm dañ ko tourné mu nekk ci leneen loolu nag ñu ngi koy wax ki nga xam ne daanaka ci misaal mooy ki nga xam ne amul benn xel moom lañ almugaffal maanaam ki nga xam amul benn xel amul xalaat boo ko fekkee mu war a def fulla ci caaxaan nga koy fekk yow mi def loolu ba tey jot nag ba déegi jot ba tey buum gi ñu jokkaloo woon war a dagg tey xamal ne farraxiilul yawma farraxiilu tukki bi al yawma ci tey jii la te tukkib tey bii la bi ma lay bëgg a wax aqbal boobu ñëw na moom mooy dee gi nga war a dee war a wuy ji sa borom kon nag waddiil ahla tàggul sa waa kër ak sa ñooñ ak ña la faawoon ñooñ ñépp xamal ne tey nga leen di tàggu tey nga leen di mujjee gis kon nag waqallil na nga néewal aaxiran ca mujjantal ga xarfal kalaami maanaam wax yi nga doon wax wala bokk wax yu dëng yi wax yi amul woon solo yépp ba ko tey lay jeex waaw wax yi nga xam ne du waxi fulle yépp te nga nekke woon ko xarfu mooy lu dëng yooyu yépp nga nekke woon tey lay dakk nag bi mu déggee baat boobu nag baat bi nag baatu xaal la du caa génne moom day toog dégg son bi mais xaalu wax jooju moom moo ko dikkal mu xam ne tey dafay jóge ba loola amee nag fan zawa minhu sururu in zawa ci arab dafay tekki maanaa yu bare bare moo tax baat du firi dara lu dul ci mu nekk ci contexte sama sëriñ ba sëriñ Cheikh Tidiane Gaye boo ne ko baat sàngam lu muy firi danaan la foo ko fekk maanaam fan nga fekk baat bi fan la nekk ndax in zawa dafay firi beru maanaam koo xam ne dafay beru rek toog ci benn zawiya toog ci benn coin dafay firi nit koo xam ne dafa am kersa lool mun zawin koo xam ne foo ko fekk rek dafay du jaxasoog nit ñi wala nanga waaye du loolu mooy liñ jublu ci wax ji fii lii fan zawa dafa ñiis min hu jóge ci moom assururu mbégte mi mu doon wax naan wa sururin min qusurin loolu nag moo ñiis niñ koy misaale mooy boo yoroon bal football yi ñu pompe ko ba mu fees nga jël puso jam ko ci air bi ni muy génnee di wàññeeku ba jeex tàkk loolu mooy inzawa fii noonu la mbégte mi mu amoon te mu bari woon lool ci moom noonu la mel ne lu peer ba jeex kañ la loolu am mooy xiinama xaana subuuru ba alkanega jotee nag mooy faatu gi mu war a faatu te faatu googu du faatu kese maanaam dafay faatu dugg ci mbugal mu koy xaar loolu mooy alkanega nag foofu la tàmbalee ka ko doon jay nag te mooy seytaane mujj na di ko ree marixan mu bég lool
di ko sabote alxaruuru workat ba te mooy seytaane ah xam nga seytaane si ebaas ci wolofal bi wax na lu mel noonu waaye loolu ci alxuraan lañ ko jëlee moo di ne seytaane lu mu la dugal boo ci demee ba dugg ci ba mbugal ma ñëw day taxaw di la ree ne la kat inni axaafu llaha rabbal alamin waaw moom la alquran di wax ne ka mathali sheytaani id qaala lil insaani kfur falamma kafara qaala inni bari'un minka inni axaafu llaha rabbal alamin moo di ne seytaane bu la jayee ba nga nekk ci caaxaan ba dee war a ñëw nag danaa la nag man mii ngay gis nii nag yàlla rek laa ragal de waaw c'est boo nga xam ne mbir mi yow yaa koy wéetoo yaa def sa bopp yi la dal yépp yaa ko teg sa bopp waaw di la reetaan minhu marihan minhu alxaruuru workat ba waaw moo tax si ebaas ci biir wolofal bi mi ngi wax lu mel noonu seytaane jot te naan man kat dem naa bu ngeen gisul te xamuleen man gis naa motto ne meng ndugalam ya wér na leen gaayam ya tuuse waaru bàkk gàcce wër na leen waaw lam leen doon wax yëpp mu wér leen nag tey nag mbugal mi jot na zaaka hu mu ne bis boobu ma la doon wax ne ci la yii yëpp amee mooy yawmul fitaami bis bi fer gi jotee dafa war a fer comme xale bu doon nàmp jékki-jékki fer jot lu mu metti metti dafay fer moom waaw dafay fer te fer gi mooy jóge gi mu jóge ci àdduna tàqalikoo ak moom nekk ci beneen monde te mooy bàmmeel ba mu jëm fa taraahu nga gis ko moom waajooju mafuulu wax ji nag ñëwagul waaye daf ciy dugal benn aaya ci diggante bi mooy aaya bi yàlla di wax ne waltafati saaqu bi saaq ci suratul qiyaama waltafati saaqu bi saaq yàlla foofu daf doon nettali nit ki bi muy génn àdduna di dugg alaxira mu ne foofu nag tànk ak tànk daati tegaloo waaye lan la jublu ci tànk ak tànk daati tegaloo saaq ci arab ñi ngi koy utiliser rek di ko wax ci mbir mu rëy a rëy moo tax dañuy wax ci arab sax ne kashafatil harbu an saaqiha maanaam mooy xare bi metti na rek xare bi metti na moo tax boo demee ci tafsir ibnu kasir dafay wax ne iltafati saaqu bi saaq mooy mbir mu rëy dugg ci mbir mu rëy maanaam mbir mu rëy mi nga xam ne moom moo am mooy faatu gi muy faatu nii ak tàqalikoo gi muy tàqalikoo àdduna wara jublu mbir mu rëy te muy bàmmeel ak lam foor a fekk te mooy li mu liggéey ci àdduna bi wala nga ne iltafati saaqu bi saaqi mooy iltafat alayhi dunya wal axira maanaam àdduna ak alaxira ñoo tase foofu taraayu génn gi muy génn àdduna boole ko ak taraayu yowmal xiyaam gi muy dugg wala ba kii bii muy dugg bàmmeel bi muy dugg ñaari tartar yooyu nag ñoo takkaloo mel ne ñaari tànk yoo xam ne dañ leen a tegale waaw moo laay jooju li ci dugal nag daan ne la fa taraahu nga gis ko waa jooju ngir lii ma wax nii iltafati saaqu bi saaq nga gis ko saaxe san mu ne xujju basaran ay bëtam loolu lan moo tax mu ne xujju bët yi rek tëw a xef mooy min murri ma zaq ci naqariwaayu li muy mos waaw liñ koy ñamal naqariwaayu loolu naqariwaayu déegi moom moo tax mu ne xujju ne benn place rek waaye du tee ñu jang-jangee ko nag xadd siiqa wommat ko fan saaq mu wommatu maanaam wommat gi moom daf cee mënul dara jëm nag naxwa qabrin jëm ci ab bàmmeel boo xam ne zi zalaami ba di aji lëndëm lool ba di aji ba nga xam ne lëndëm këriis la def mu dellu nag raaji an dellu il faghtiraabi nekk xaritu tumuranke maanaam dafa tumuranke ba mel ne tumuranke ab xaritam la sax
tumuranke googu nag ci biir bàmmeel gi la ko tàmbalee am ndax ba mu nekkee àdduna nit ñi dañ ko daan dar di ko jàppoo di ko defal lu nekk mu ne xel mi ne tëriix maanaam xalaatul dara ci wàllu yàlla ak lim war a liggéeyal bàmmeelam mu mujj nag nekk koo xam ne daanaka dafa tumuranke lool moom kese moo fa nekk ak i jëfam ca bàmmeel ba jismuhu yaramam wi nga xam ne moom lañ daan dàmp ak di ko massage ak di ko defal lépp rëhnu turaa bi tey dañ koo dénk suuf si am dafa mel ne dañoo jël yaram wi tayle ko suuf si te suuf soosu sax aslihi moom mooy cosaanam maanaam cosaanam suuf la woon mais moom bàyyi wu ci wër xel ñu delloowaat ko nag ca cosaanam jooja waaw suuf nag ni mu nekkee cosaan doomu aadama loolu du nartiyaa bi amul benn déng-déng loolu kenn du ci werante waaw moom nag mu nekk fii jiwaarin yaram kii boobu moom doomu aadama ji biñ ko dugalee foofu mu nekk nag aji dëkkaale lir rimaami ak yax yu fonox maanaam moom mu mujj nekk ay yax yu fonox lool rimaam jam'u la mufrad bi mooy rimma aljawhari ci sixaax nag dafay wax ne rimma danañ ko rimam la ñuy wax lu ci ëpp waaye dees na ko jam'u nag rimaam mooy ay yax yu fonox la mujj nekk moom taarikan bàyyi kullal mamalik lépp luy moomeelam bàyyi na ko gannaaw fekk si wu ko tey bàyyi na ko kañ fan xalfahu ca gannaawam mooy ca àdduna loolu lan lay nekk est-ce que dafay nekk lu koy jariñ fii déedéet loola kay ña cay jariñoo mooy ña nekk fële moo tax alal jooju mu bàyyi ci gannaaw ak pouvoir yam bàyyi yépp nëx ba faalik moom mooy nekk jiiroowu ñu ñàkk ña maanaam ña ñàkk ca àdduna ñam bàyyee xaalis ba ñam bàyyee alal ja ñam bàyyee nangam ñooñu ñoo koy xëccoo ak di ko jiiroo as-saalik mooy ñi nga xam ne dañoo tar ak ñàkk moom nag mu bàyyi xaalis ba ñooñu ñu koy giiroo moom saalikan mu daati aw nag charral masaalik yoon yi gën a bon te yoon yi gën a bon du caa gën a jëmmi déegi mooy charral masaalik waaye ni mu deewee ni mu faatoo te yóbbaalewul dara te xam ne ay dumay kese ko fay xaar ah loolu mooy yoon wu ñaaw yu mu jaar ruuxuhu moom ruuhu waa ji rëhnul idaami dañ koo tayle yax ya am ruuga dañ koo dugal ci biir yax yi ci dañ ko maanaam ruuga moo nekk ak jëmm ji la wax ay yax daal ruuga moo nekk ak moom foofu nag werante wu xawat lool moom mooy nekk ci diggante boobu moo di ne ruu su nit ki faatoo ruu gi fan la war a nekk dafay nekk ci doomu aadama bi dafay génn asamaan lay nekk suuf lay nekk dafa am fuñ koy wékk wala dafay bokk ak nit ki bàmmeel bi wala fan mooy mustaqarrul arwaax loolu maanaam xilaaf werante wu rëy rëy la ci borom xam-xam yu bari yi ci xeet yi waaw boo demee ci benn téere bu ñuy wax ar-ruux jàmbaar ju ñuy wax ibnu qayyimil jawziya wala ibnul qayyim moom moo ko taalif foofa nag indi na fa masala yoo xam ne ci wàllu ruu la jëm masalam fukkeel ba ak juróom mooy masala mi mooy fan mooy mustaqarrul arwaax maanaam ruu yi suñu faatoo ba noppi fan su nit ki faatoo fan la ruu gi di nekk ibnul qayyim ci masala moomu dafay wax ne masala mi mooy mustaqarrul arwaax bu nit ki faatoo ba yowmal xiyaam di jot fan la ruu gi di nekk ndax dafay nekk ci asamaan wala ci suuf ndax ruuga day dem aljana wala day dem safara su fekkee nit ku texee di la ci saasi wala ruugoogu dañ koy dugal ci yeneen jëmm yu dul jëmmam yi mu nekkoon muy xéewlu ca biir jëmm yooya wala ruugi moom ci wàllu mbugal yoonam nekku ci maanaam bu ñuy mbugal ruugi du ci sentir dara dafay nekk feneen ñuy mbugal yaram bi masala mu rëy la maanaam mi ngi ko tàmbalee ci page 274 ba
345 page 345 léegi loolu ñaata page la 71 page yoo xam ne ci werante woowu rek ñii wax nañ lii ñii nee nañ fii lay nekk ñii nee nañ nàngam ñii nee nañ lee ñii nee nañ laa ci ay boroom xam-xam te ku nekk dafa am foo xam ne fa nga teg say wax waaye li ci am solo rek mooy li sëñ Abbas wax te mu dëppoog li nga xam ne moom la Ibnul Qayyim yaxal ci téere boobu ne mooy li wér waaw mooy li wér ci 345 boobu page 345 ci téere bi fa la Ibnul Qayyim wax nag li nga xam ne moom la ñu tudde ar raajixu fil masala maanaam masala mi la ca wér ci mbir mi moo di ne ruu yi du ruu yëpp ñoo bokk fu ñu nekk maanaam kenn mënut a wax ne ruu yëpp buñ faatoo dañuy dem yowmal xiyaam wala ruu yëpp buñ faatoo dañuy dem nangam wala ruu yëpp dañ leen teg ci place sàngam déedéet waaye dafay séddalikoo ci diggante maanaam ñi texe ak ñi texee di ñi texe ak ñi texee di léegi nag ñi nga xam ne seeni ruu dafay aju jëm ci kaw mooy ñi texe mooy jullit ñi waaye ñoom ci seen biir dafa am wuute bu rëy maanaam dafa am wuute ci ay daraja ku nekk fa sa kii di nekk ca kaw dafa am ñoo xam ne ala illiyin la ñuy nekk mooy fil mala il ala te mooy ruu yonent yi ak yu mel noonu am moo tax yonent bi mënoon leen a gis ci isra wal mi'raj ndax foofu la seeni mbir nekk maanaam foofu la seeni ruu nekk mu mën a am ñeneen ñoo xam ne tamit seeni kii dañ leen di dugal ci biiri ay njanaaw ci biir aljana lañ leen di dugal ñuy taxawaalu foofu la seeni ruu di nekk loola yenn la rek ci ñi nga xam ne ay shuhada lañ am na ñeneen ñoo xam ne ci buntu aljana la seen kii di nekk am na ñoo xam ne ci asamaan noonu rek la seeni kii di nekk baree bari waaye ñooñu ne ñépp nag ñi nga xam ne seeni ruu mi ngi ci kaw mooy ñi nga xam ne ay jullit lañ maanaam ñi way texe yi daal léegi nag ñooñu nag seen ruu yooyu dafa am connexion bu ko lié ak bu ko connecté ak seen yaram ya maanaam la ñuy yëg foofu la ñuy dund foofu dafay jeexital seen yaram yi nekk ci biir suuf waaw mais ruu ya moom ma nga ca kaw dafay am connexion boo xam du dagg diggante yaram bi ak ruu ga nekk ca kaw asamaan wala ca biir aljana wala yu mel noonu léegi nag mu ne am na ñoo xam ne nag seeni yaram du dem du yéeg mooy ruu ñi texee di ndax seen dañ leen tudde ay ruux sufliya la ardiya mooy ruu yoo xam ne ndax ñoom liñ fi nekk woon ci àdduna mbiri àdduna rek la woon mbiri suuf la woon kon seeni mbir dafay dellu siwaat ci suuf maanaam même seeni ruu du yéeg jëm kaw dafay bokk ak yaram bi fu ñu nekk ñu bokk maa xam la nga xam ne loolu lañ fay dund loolu mooy firi li Sëñ Abbas wax ne ruuxuhu rëhnul idaami maanaam ruuwam dafay des ak ay yaxam waaw dafay des ak ay yaxam loolu la yàlla wax ci alxuraan ne ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla wala dañ fay nekk woon ak caaxaan laa tufattaxu lahum abwaabu sama maanaam ruu yooyu kenn du leen ibbil bunti asamaan yi seen ruu du yéeg jëm kaw waaw du yéeg jëm kaw waaye day dellu siwaat ci bàmmeel bi dëkk ak ñoom moo tax Ibnul Qayyim ne nag bul yaakaar ne ruu yépp yi texe ak yi texe di yépp ñooy bokk fenn fu ñuy nekk benn mustaqar déedéet waaye ruu ña texe ma nga jëm ala illiyin ak lu ko gën a lu kawe foofu ruu ñi texee di nag jëm ci suuf mu ne loolu nag du caagee ne dafay juuyonte maanaam dafay am taarud buy am contradiction ci diggante xadis yi nga xam ne dañ ne ruu mi ngi place sangam ruu mi ngi place sangam waaye ci problème mu dégg-dégg la dégg-dégg boobu nag moom la sëriñ bi am ci loolu te mu dëppoog ñi ëpp ci ahlu sunnati wal jamaa li ñu wax moo di ne ruu ki texee di moom dafay des ak moom dafay des ak ci bàmmeel bi ak moom mbugal ma tamit ñoom ñaar ñëpp ñoo koy yëgandoo dafay saf ci ruu gi saf ci yaram bi itam loolu mooy ruuxuhu rëhnul idaami léegi nag
moo tax muy am yii di ko dikkal nag min su'aalin wa itaabi maanaam nag muy am laaj yu ñu koy laaj yoo xam ne du ca mën a tontu dara wa itaabi ak ay yedd yoo xam ne lam cay man rek mooy yor ak doqam rek du ca mën a tontu lenn du ca mën a layal dara waaye duñ yem ak moom foofu de duñ yem ak moom ci di ko laaj rek ak di ko yedd de wantiqaamin ak fayyu gay am ca la mu doon jëf te mu naqari yàlla fayyu ga am ci bàmmeel bi te fayyu ga kët mooy iqaabin mbugal bu metti lay daj foofu wa alimin ak lu saf sàpp te naqari te tàng min adaabi ci ak lakk akuk mbugal loolu nag du fii rek la koy amee de ci bàmmeel bi de da koy am fii ak yowmal xiyaam ñu koy dumaa fii rek muqbilan mu nekk ab bandub annonce maanaam lii ab kii la rek léegi nag di xaar nag muqbilan mu jëm nag hawlal xiyaami maanaam taraayug taxawaayu bis penc foofa tamit ay dumaa nga ko fay xaar kon nag yow mi faatoogul ayyuhan naimu yow mi mel ne moom di nelaw hubbaa jóg jot na nag jógal te waaj waaw yeewul lam doon wax ci wolofal ne nelaw yi doy na yeewu leen te yeete loolu mooy li muy waxaat fii ayyuhan naimu yow mi nelaw gis nga lii ma la wax ak waa ji fi mu jaar ak fa mu nekk nii kon yow mi mel ne moom te mooy sama maas geeg ñeneen hubbaa na nga jóg mustaiddan waajal aw baa akuk dellu ca yàlla waajal ko laka sa bopp waajalal sa bopp ak dellu de muxlisan lillahi nga sellal tawba ak tuub lillahi ñeel yàlla nga tuub gu sell ñeel yàlla subhanahu wa taala qabla tawtiiri sihaami la jëkk ni ñoddi fett ya di ko tawwi nga xam ne jam ko jëm ci yow moo ci des maanaam la jëkk dee di ñëw ci yow dee dafa mel ne fett guñ tawwi laata ñuy tawwi nag bay jëmale ci yow saye boo lii ma la wax nga def ko waaw dafa am lu ñuy tuddee wataratu sahm maanaam fett gi dafa am fuñ koy natte booy xëcc dafa am looy tolloole loolu la ñuy tuddee watar boo koy ñoddi nag nga xam ne fett gi boo ko xasee ba jam du moy loolu la ñuy tuddee tawtiiru siham waaw mu ne nag man ata musqala xaw bi man ata képp ku dikke baaba zit tawli ca buntu boroomu doole ja te mooy yàlla subhanahu wa taala ku ca dikke nekk musqala xaw bin maanaam nekk ku diis lool ci ay tooñ ak i bàkkaar nga ñëw diis lool ak i tooñ ak i bàkkaar ñëw ci buntu borom doole ji borom kàttan te muy yàlla subhanahu wa taala te yow la la fa indi mooy li taw bi ngir tuub rek mustaqilan waaye nag nga diisal lool di sàkko ku la yenni ci yan bi nga yan te yan bi nga yan mooy kulla dan bi lépp luy bàkkaar moom nga yanu fi mu toll nii bëgg ku la yenni te loolu rek moo la indi nga diis loole ki bàkkaar bëgg ku la yenneel bàkkaar yooyu baal la ko te yaa ngi dikk ci buntu yàlla xamal ne yalqa ku def loolu yalqa dana fa fekk rukk nan ponk bu rëy wala pied bu rëy boo xam ne liita saañ mën na caa jafandu da nga fa fekk xeer wu rëy moo mën a jafandu te mooy yàlla ku ñëw ngir tuub kese te ak caaxaan yi nga nekk woon li muy bari da nga am foo jàppandu de te mooy yàlla subhanahu wa taala ku def loolu rek yàlla baal la waaye nag na fekk ne mu am maanaam tuub gu dëggu tuub gu wér tuub gu ñu nangu tuub gi ñu tuddee tuub ci wàllu yàlla loolu faaw nga def ko tuub googu ñuy tuddee tuub nag mooy tawbatul abdi nasuha loolu suba lañ koy leeral insha allah naka la nit di tuubee ak bu tuubee lan lay am ak naka lay defee ba daw li des ci àdduna doonte doon na caaxaan ca gannaaw naka lay def ba dabaatal mbir mi rattrapage jëm gi mu war a jëm ci xadra ba
même su fekkee dafa fekk nekkoon ci caaxaan tey mu bëgg a tuub dinaa la wax nooy tuubee ak nooy defee ba egg sa borom incha allah foofu la ñuy yemale kàddu gi bu subaak jàmm incha allah